Assalamualaikum gars yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen fàttali yéen a ngi seen canal info et astuce canal bi leen defal wàllum tutoriel ak astuce bu jëm seen téléphone Android ak seen machine ordinateur wàllum informatique. Tey dañoo ñëwaat ci suñ 4e vidéo comptabilité I7 bu fekk seetaanoo go première vidéo bi ak deuxième bi ak troisième bi dugal ci biir chaîne bi nga abonné activer ko notification bi aussi nga seetaan vidéo yi bañ a manqué benn suñ ay nouvelles. D'abord ñu dem créer. ñu dem dugg ci fichier bi ñu créé woon mooy Touba informatique bi tey dañuy boole 3 ba 4 dañuy def gestion mode de règlement ak document des ventes ak document d'achat yooyu la ñuy boole tey. Mode de règlement mooy lan d'abord mode de règlement mooy say client nan lañ def pour fay la mu ñu fi ok say client nan la ñuy def pour fay la ban mode ngay utiliser pour ñu fay la. Pour man am na 3 modes de règlement mooy ban espèce mooy nga fay ma en liquide nga génn xaalis fay fi nga taxaw wala nga bindal ma chèque ma dem banque retiré ko wa ila nga defal ma ko ci sama compte banque d'accord ñett yooyu moo am ci mode de règlement. Dañuy dem ajouter ay mode de règlement damay ñëw fii structure su ma ñëwee structure bu fekkee yaa ngi ci comptabilité I7 ci commercial bi I7 bi dañuy ñëw ci comptabilité boo ñëwee comptabilité plan comptable nga fa ay yooyu yëpp nga fa léegi man soxla ma yooyu man lii laa soxla mode de règlement gis nga ajouté woon naa ko léegi damay supprimer ma sélectionner tout su ma ko bëggee supprimer damay def clic droit def sélectionner tout après ma def supprimer léegi day supprimer 3 yëpp dañuy reprendre ko dañuy def nouveau pour ñu ajouter suñu mode de règlement damay def chèque. su ma defee chèque damay def ajouter léegi def naa chèque damay def espèce non damay def ok ba pare daal di defaat nouveau def espèce def ajouter def ok espèce léegi defaat nouveau daa def carte bancaire léegi ma def ajouter bés ok léegi am naa 3 yi carte bancaire chèque ak espèce loolu mooy mode de règlement yi booy def règlement dangay tànn bii ban la si joxe comme par exemple client bi ban la si jox ab dañ def benn règlement expliquer leen ko léegi ñuy dem ci document des ventes nan ngay def pour jaay say client boo jaay nag dafa am ay documents yu bari yu fa nekk. Mais traitement yi ñëw traitement ma expliqué leneen ko ndànk par ndànk ñëw ci document des ventes pour booy jaay booy jënd bu fekkee da ngay commandé mu jóge Amérique wala mu jóge Dakar wala mu jóge feneen ak feneen da ngay def document d'achat bu fekkee da ngay stocké bi defoon nañ ko keroog kon dañuy ñëw ci document des ventes bu ñuy jaay bu fekkee dañoo bëgg a jaay suñu client lañ def léegi su ñëwee ci document des ventes dafa am ci à droite nii gis nga ko nii à gauche dafa am ab benn tableau bu fa nekk nii. bii mooy tous les documents en cours mooy documents yi nekk yëpp moom moo xam devis la wala facture wala bon de commande wala bon de retour boo mën di doon client bi dafa ñëw ci man daan ni devis laa soxla devis lan mooy devis mooy danga kooku dafa ñëw ci place bi daan ni man de seen matériel yi devis laa soxla xool ba xam yomb na kon boobaa dama koy defal devis du fay nag mais devis lay doon facture lay fayee facture moom soo koy def facture da koy régler day def mode de règlement bi léegi devis ma def nouveau tànn devis fii gis nga ñëwaat tànn devis nga bës ok ins bi devis lay bind su ma ñëwee devis damay ñëw ci client ban client la ma def abrégé ma jël abrégé su ma jëlee abrégé ma ñëw ci case bii nii daa def F4 pour mu indil ma client yi ma am man nag benn client la am mooy Abdou Baldé moom rek laa créé woon ma tànn ko léegi date bi mu ñëwee ne defal ma devis bi moom ngay jël léegi su ma jëlee boobu après mu ñëw ci numéro document bi bu fekkee bi mooy sa premier document bi ngi bind da ngay def 01 wala 001 mooy premier devis bi léegi su ma tapé lii pare su ma saisiree information yi ma laaj ba pare ma bës entrée man information yi laa am ci Abdou Baldé numéro client bi date bi mu ko bindloo ak document de pièce pour me reconnaître ko ëllëg su ñëwee di ko def facture devis
kenn du ko def règlement devis kenn du ko règlement mais dañ koy transformer def ko facture après naa expliqué ñu koy transformer léegi ma door entrée léegi su ma door entrée automatiquement day tijji case bi nga xam ne dama fay war a cliquer pour saisir lim soxla mooy ordinateur la soxla benn i3 benn i5 ak ay imprimante ak benn imprimante 3 éléments la soxla kon damay def F4 tànn lim soxla i3 wala i5 la laaj benn i5 ñaata ma dugal i5 bi ñaata la si laaj ma ñëw ci fi mu laaj quantité gis ngeen quantité fii nga case bi moo correspond ak quantité benn lay soxla ma door entrée mu jàll benn la soxla léegi ma ñëw ñu waat ci case même case bi la nekkaat ba léegi ma defaat F4 tànn i3 ndax benn i5 la ma laaj ak benn i3 ma tànnal i3 ñëw ci quantité bi fii prix doo xalaal fii prix doo xalaal d'accord parce que prix bi ba ñuy def stock bi lañ ko dugaloon kon prix doo xalaal fii ma ñëw mu laaj ma quantité ma dugal 1 door entrée mu jàll aussi ma defaat F4 su ma defaat F4 bala stop imprimante bi ma door entrée su ma dooree entrée quantité ñaar la ci laaj benn ma door entrée gis ngeen defar naa ko benn devis baa ngi nii léegi devis nag saa boo ko paree da nga koy imprimer fii la ñuy imprimer gis ngeen ko ni imprimer da nga ñëw rek imprimer bu fekkee am na imprimante bu connecté wu ak machine ordinateur bi boo defee imprimer rek automatiquement données yi yëpp day génn données yi day génn données yi nga saisir nii day génn ci feuille bi nga jox ko Abdou Baldé da nga koy jox Abdou Baldé léegi def naa benn devis maa ngi ko def le 30 10e mois 2022 le 30 10e mois 2022 laa ko def moo nekk ni boo génnee gis na da ngay doon DE chaque jour dañ koy abrégé devis DE Abdou Baldé numéro pièce bi référence bi date bi ak client bi d'accord léegi le 30 laa ko bindal devis bi le premier le 2 le 3 le 5 le 5 mu ñëw ci quantité bi daan léegi devis Abdou Baldé bi le 5 la dikk daan ni dafa bëgg ma defal ko facture mooy devis bi mu bind noonu prix bi arrangé na ko 630 000 la 630 000 mu ni xaalis bi arrangé na ko léegi devis bi lay transformé def ko facture nu ma koy transformé damay ñëw ci devis bi ma clic droit def transformer le document gis nga transformer le document bi dama koy transformer bu ma koy transformer nag dama koy def lan facture laa koy def gis nga bon de commande lay doon wala préparation de livraison wala bon de livraison wala facture ma ñëw facture fii dama koy def comptabiliser parce que fay na numéro de pièce na bàyyi noonu facture fii dama koy bàyyi nii wala mu def F0 001 F facture 001 date bi kañ la le 5 11e mois le 5 11e mois 2022 moom la def facture bi léegi fii option de transformation bi nii dafa am importance fii nii option bi da ngay def conserver le devis d'origine mooy devis bi nga defoon le 30 10e mois 2022 da koy conserver aussi jël facture bi def ko ci kawam léegi ma bës ok ñu xool boobaa damay am devis am facture devis baa ngi nii léegi moo ñëw ci facture ñu xool gis nga damay am facture bi comptabiliser na ko fay na ko kon damay ñëw ci facture bi ma imprimer ko jox ko même éléments yi ñooy ñëwaat fii ma I-Core 5 bi quantité bi ak désignation même prix bi mooy ñëwaat dara du changer ma ñëw fii imprimer ko d'accord am nañ beneen possibilité pour transformer benn devis en facture devis bii nii am nañ possibilité dañuy duggaat ci biir devis bi bu fekkee dañuy changer dara nga ñëw bu fekkee I5 bi soxlawul I5 ma supprimer facture bi ma defoon facture bi ma koy supprimer ko ma sélectionné def fi supprimer léegi ma ñëw ci devis bi su ma ñëw ci devis bi Abdou Baldé ñëw daal ni machine I5 bi soxlawatu ko mais I7 la soxla kon damay ñëw ci I7 bii nii I5 bi ma supprimer ko ma def supprimer les éléments sélectionnés ba
automatiquement day supprimer I5 bi ma def F4 laay def ajouter I7 bi mu soxla I5 bi laa dindi kon I7 bi lay remplacer ma bës ok su ma bësee ok quantité bi dugal fii bës ok prix bi dafay changer prix total ba xëy day changer mooy nii léegi 1.300.000 la lépp benn imprimante 2 i-core benn 2 machine benn i7 ak benn i3 léegi ma bës ok bala ma bës ok changé na lii léegi dañ ma facturiser ko ma defal ko facture kon dama ñëw transformer bi mën naa bañ a génn ñëw transformer ñëw def ko facture def comptabiliser bi boo la xoolee FA001 la woon FA002 la def parce que 1 bon man maa ko supprimer kon 2 la ñëw fii ma def conserver le devis d'origine ma bës ok léegi fu ma bësee ok dem ci facture ba nga xool facture baa ngi nii date bi changé wu ma ko parce que date bi ma ko fàttee laa gis léegi conserver date bi lay conserver ba léegi ma def imprimer su ma ko imprimer ma jox ko Abdou Baldé moom laay jox devis bi moom laay jox facture bi aussi joxaale ko ay matériel am parce que fay na buy fay ñu ñëw fii def pied ñëw pied léegi fii lañu tëjee facture bi comme par exemple bañ ko modifier waat gis nga léegi du ma amati accès facture bi du ma amati accès gis nga tëj nii fii lañu tëjee facture. Allez gars yi merci bu leen di fàtte abonné activer ko notification bi.